Ndiayenne gi galga teri na coli jolli wa turu ñëw ñun ñëpp fa teew ngir bëgg ndawa aki moo axa topp la cat ndax dafa sew ñu booloo ñu àndal liggéey galga jëm kanam Galou Ndiayenne gi galga teri na ñaareel bi nga ko man aram nag bex na salaamaaleykum. dama de waaw waaw d'accord. yéen yaay wax yéen a ngi waxtaan de. waxtaan kay ñuy waxtaan ak géej gi ah géej gi fa laa jógee nii di xool ba tey dafa ngilaw te gaal yaa ngi suuf mooy loolu. bu leen dugg de bu leen dugg géej gi bu leen dugg ah saa nga jéem ko forcer rek. ah bu leen forcer de ah après nga jox tante 2000. ah déedéet kay bari na waaw. lii neex na de suukar koor la wala la ah lii kon ma jox leen lu raw di. de kii bari na yàlla na la yàlla defal jàmm mais dañ doon waxtaan sax sa affaire bu fàq ah waaw ko bàyyi ko foofu. lu mu defati. xam nga si def la. la dëkk sa papa de man mii xadi mi sax mu ma ko nettali fekkete arama dox sëy Arama. aram mi may àndal bu dee bëccëg dem di ka fekk jëkkëram tante Aram di ngay ànd ak muy. sëñ bi muy la si kër gee ñëw Aram. arama dox lépp man de ba mu tey wax ma la neen waa yaay. man de xadi de ma ko wax nii xadi de ma ko wax nii moom nga ñu fekk ñuy waxtaan ma ne ko Iman Baye sax moom yëgul ak takk waaw. man damaa xëy rek man di jaaj kay gàddu siit ba ñëw indi man di jaaj du dox si ya ñàkk a fayda mais nga ne Aram moo def sëy bi Aram. aram de la tante Aram mooma moom yellootul sax tante. mooma de Aram yellootul sax tante comme te moo ko dox moo def yi yëpp toog na mu moom de lan wax man ni aw xal yaay baax na lii jarul sax di débat yow toogal rek bàyyi ma dugg maay ko gëm man rek dama bàyyi nga góorgóorlu xala gën a samp fi yaa ki jee loolu xala yaay jee kër gi daal pour nga dégg dëgg bi gisee xarwaay maa def lu ma saf ko daal doomam boobu ñëwoon na mooy ku joor kii dem géej nekk fii du war waaye ma ko jàppee sama daal ñettee man dama la gëm yow jéeg sax du la yab ma sama xale moo bëgg nga góorgóorlu ñu dafa yaayam ñu dafa gémmañ du tooy xama tàntaam xamoo si dara sax man xam nga la laa lay digga daal na neex damay dégg na war fa woon say naan li say cuuraay dafa la xam ah meeru law ba il faut mo yaa ma gën a yow fii xoolal defaral ba mu baax bu la benn meeru yi tojatoo yi da nga fàtte ne man jéeg laa du ma jeget mais yooyu nga xam ne seeni vaali la waaw maa wax ak ñoom amuñu nii xam nga lañuy sol guddi xam nga zippo yooyu fi xew muy yéen trop machine walukaay dessous yi yooyu loo ci xamul ne koro bi ñu xuloo fi jëkkër daal di ko sa jëkkër nee na neexle woo safle woo muy dagg yaram bi di ko bëgg daal man kay dama nga toog meer bu tojatoo nga gaay na boobu la pour yow yaay bët mbay baan bi li ma rek a mayee rek ah baax na yow yow bàyyi dama sonn loolu gàtt may bëgg bëgg a traumatiser mun naa am
gaaw yow de njëkk kay jaaxee si loolu dañ ñu ma indil jën de ay illaa de ma indi jën di ma neeral ma sa yaay ngeen àndal di ma neeral lu xam lu may sentir de xanaa jur gi ma la jur rek laay sentir sentir ma leen lu tax xaroo day bu may wax noppi. lu tax may nopp li nga def loo ko mën. bu ma def yow tàntaaram yaa suma yaay bu dégg bu jëm. tigi loolu moom dafa yaay bu génnee sax bu ma fi new bu ma doonee xale bu ma nee sax nga ngeen ko ma defal ma lépp. loolu moom dëgg la dëgg la ah. loolu yàggat mais tàntaaram yow lan moo waral nga def li nga def jël suma yaay. waaye foo déggee wax jooju sa yaay nan laa koy xoolee di ko takkal wujj loolu wax ju yanu maanaa boo ko déggee danga koy xam léegi maa ngi muy fenn. yow nga doon xale bu mën a du ah man na ne. man na ne mais maa ngi muy fenn gën a yées si àdduna. yow boo ma xoolee ni ma taxawee nga naan ma yow ñu ngi laa laam-laamee. kii dëmm la. waxal booy wax wàcc sa loxo yow benn jur nga ba jur a felta toppatante yee juddu di fen li ñuy rejeté naan feebar la garaaw mais yow nga ñëw andi firaw bàyyi man juróoguma ko yàmpa waaw baye bo loolu garaaw loolu garaaw yàmpa moom juróoguma ko waaw loolu garaaw juróom dul kat sax nit ñi xam li muy wax ndax lii waaye ka yàmpa moom juróom te ila xam nga lan laa lay wax man ma sa morom man nag sa yaay daan yow amatoo morom amatoo àndat ma yaay bu ko waxati ma yaay àndat laa yow man ngaa def li nga def ba yow de yaay wax loolu gën a gu xonk cul mas sa yaay du ko wax yow ma yaay dala bërga arab ma yaay dala suuf yow li nga def ni pël suuf ordinaire lii lu ko def yow dala fay ci sëy bi a léegi pour wax ji pour def wax ji gàtt ah yow amoo looy waa doon wuyu fii daal mag bu tojatoo bu fi nekk ne neema di leem-leemal mi takk xale bu ndaw loolu rek laa am si loolu loolu la jàpp Sadio loolu laa jàpp sa papa masala mooy lu neex sa papa li ñuy téye tus bi lu neex di ko camp di ko compal lu neex waaw moo ay gone yu ndaw di ko compal cus bi muy neexa mais yow sa borom kër cus bi cusam du kan la day fen amul kon bi kon yow ay dul kan ngay dul waaw maye ko waaye du yow foo sara ki yow amal looy rus sama par force